Bienvenue dans votre chaîne YouTube Topp Info TV Sénégal. atum njàng mu kenn xamul fu mu mujj moo di année scolaire 2019-2020 ñetti weer dong dox suñu digganteeg école bu tëj ba tey doomu jàngoro bi la di Covid-19 mu ngi ci biir réew mi ci conseil des ministres bu àllarba ji njiiti réew mi Macky Sall sàkku ci ay ministre de l'éducation nationale de l'enseignement supérieur ak formation professionnelle ne nañu xool ay pexe naka la ñu mën a def ba sauver année bi. Abdou Fati bokk ci syndicat bi di Selsu authentique na loolee lu mën a nekk la waaye nañu fexe ba boole ci ñëpp rek. sauver année scolaire bi wante nag jox ay instruction si gox-goxaan yi parce que gox-goxaan yi dañu bari te wuute ni ko IEF bu Vélingara commencé tey ñu woo partenaires yëpp ñu discuter ñu xool par rapport ak gox gi également puisque jot nañu principe bi au niveau national naka la ñuy sauver année scolaire. naam xool ay pexe naka la ñu mën a def ba sauver année scolaire bi lu mën a nekk la ci bu ñu sukkandikoo ci Sawru Seen syndicaliste bi di xamle ne li ñu war a def dëgg kay moo di xeex ak doomu jàngoro bi la di Covid-19 lu ko may moom dina gën a jógi doy te balaa nga naan naam sax da nga fay ne. balaa nga ne naam ne fa la situation mooy que nañu xeex ñun ñëpp pandémie bi nga xam ne moom moo fi nekk. gouvernement au Sénégal comme jël na ay mesures sociales na ci dolli mesures restrictives ñu toog pour que ñu limiter les cas communautaires parce que nag gis nga situation bi bu continuer bu ñu dem mois de mai dugg mois de juin mais c'est sûr que mais pour sauver année bi dina jafe trop donte kenn ñaanu ko yàlla ñun proposition yi ñuy def fii yeneen réew yi naka la ñu comporté par rapport à la situation de la pandémie sur le plan scolaire le moment venu dinañ ci mën a toog gën ci gëstu jël la meilleure formule. waaye laata loolee yépp kon élèves yi nekk ci njàq rek tiitaange rawatina ñu nekk ci classe d'examen yi ndax année scolaire 2019-2020 moom kenn xamul fu muy mujj.